qul waxal yow sang bi innal mawta alladi ci lu wér dee bi nga xam ne tafirruuna minhu yéen a ngi koy daw suba ngoon guddeeg bëccëg fa innahu mulaaqiikum moom dee day dajeg yéen day taseg yéen fu ma topp gannaaw ga turadduuna ñu daal leen di delloo ilaa aalimil xayb ci ki nga xam ne moo xam kumpa wa shahaada ak lu feeñ su ko defee fa yunabbi'ukum mu solo leen xamal leen informé leen bi maa ci li nga xam ne kuntum nekkoon ngeen taamaluuna di ko def fii ci àdduna su boobaa mu fay leen ko. allahu akbar. yellente woon mu doon ay jëf yu baax, yellente woon mu doon ay julli, ay woor, ay jàng alquran. kon mbokk yi dee day dajeg ñun, ñi ngi daw saa su nekk ngir mucc ci, waaye dee day dajeg ñun te yowmal qiyaama borom bi suñu dekkilee dinañu fay lépp li nga xam ne ñi ngi ko doon def fii ci àdduna. wasalaamu aleykum.